نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يلقى فيه المحسن جزاءه الأوفاء. جميع القرآن نوغي دي نيو بنو القرآن جانغال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. di sant sunu borom yàlla ñu nu baaxee nu fekkee jataay bu mel nii ndax jub yomb na waaye jëm ku baax yombul. ku baax yàlla moo fa jëme nit. sunu mbokki jinne yi mas nañoo jub sunu boroom xiir leen ci ab jataay ñu ne fa jàng gindee wa iz sarafnaa ilayka nafaran min al-jinni yastami'uuna al-qur'aan falammaa hadaruuhu qaaluu ansituu. falammaa hadaruuhu mooy teewe nañ jataayu alqur'aan ba waaye xam nañ la jataay ba laaj ci teggin. yéen jàll Muhammad sax yëgutoon ne ñoom ñu ngi fi ba naan leen diglu leen waaye ñoom ñoo xam ne jataay bu mel nii daa laaj diglu. qaalu ansitu kenn waxu leen ko ñoo ko wax seen bopp. nekk nañ fa jataay ba jataay ba jeex ndax falammaa qudiya moo leen xamal ne jataay ba jeex bañ ko jógee ñu jël seen responsabilité. xam ne lu mel nii lu baaxee nii ku ko fekkee war ngaa fexe ba ñeneen ñi ko fekkewut nga dégtal leen. loolu laay wax ci jataay bi ku ko fekkee moom barab bii am nga responsabilité bu rëy. woo sa mbokki nit woo sa mbokki sénégalais ne leen am na daara ju mag ju nekk feefa njaareem du daara ji daw ndax man njaareem xam naa ko fi laa mokkale alxuraan wala fi laa àggale alxuraan sax laay wax. xam naa ko xam naa mbedd yi xam naa garab yi miin naa ko bu baax. waaye ku fi jógee koo mën a giseel ne ko te nga jël sa loxo nga def ko ci borom sàngal. yàlla nee na seen kaay ma gis yi ngeen di def yëpp kaay gise yu bëri ngeen def yëpp lu bëri amul yiw newu ci. laa xayra fii kasiirin min najwaahum lu may xanaa koo gis wéet ak moom ne ko tee ngaa sarxe illaa man amara bi salaax. tee ngaa def njëkk aw maaruf. tee ngaa defare ñaar ñii nga xam ne ñoo ëngoo aw islaahin bayna naas. yàlla nee na yooyu yi ma wax muy ñett yooyu ku ko def te saa jëmmu tax sàkku saa ngërëm danaa la fay fay bu duun. wa man yaf'al daalika ibtigaa'a mardaatillah fa sawfa nu'tiihi ajran aziimaa. damaa dem ba yàgg mu naan waaw ndax barab bi duñ ko tuddee ba yàllul Koki ba yàgg ma dégg suñ ko ne ab ruq la ca Koki man ah kay bay wala bàyyi muy ab ruq fa Koki. ab ruq ndeke bu jugee ca Koki la. Koki ko meññ la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawm ahaqqu an taquuma fiihi. gis nga li ñuy wax ak lalu ci olof muy fondement bu ko yàlla lalee. ndaw barkeel dama ne ak lalu su fekkee waaja ba nga koy lal jëm yàlla rek a taxoon mu lal ko wànqaas ya dana gudd lool te fondement ba dana dëgër lool asluha thabit wa farquha fi sama tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha. xoolal yu tedd yi may jàkkaar lool tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha yàlla wutu samrataha. samara mën naa bañ a man soo ko bañ jàllale waaye ëpp lu ma des ko jàllale. pour que ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha. mbokk yi dañ ma doon waxtaan loo ci yenn laay bi nekk ci suuratu Taaha. sunu borom yàlla wax ne képp koo xam ne daa du mooyu sama alquran la wax tudde ko nag baat bu neex muy dikri an dikri yàlla ak bëgg alquran
yàlla ak a fonk alxuraan